Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. شيخنا التجار شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر شيخ تجار mbokk julli di mbokk Mbadiar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu digal bàyyikoon Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot Seydi Hadji Malick Diop ñëw ca dëkku diine ba dëkku l'islam ba dem nag ci sëñ Abdoul Aziz Ba xalifa maam sëñ Aline Ba nekk ca Ngumba Ngeew nag ñëw nag ci Serigne Alhaji Gueye nekk ca Lambay xalifa maam Gougne Gueye ak itam maam Serigne Mag nekk ca Ngën Gueye ñëw nag ci nga xam ne nag Papa Mor Gueye nekk ca Dakar nag di magu nag xale yi nag ànd koog seen i baay waaye nag ñëw nag ci Serigne Modou Gueye nekk ca Mbadiar Ndiaye ngan nga xam ne nag sëñ Mahamadou Mansour Sy amoon na yéene nag ba gana ci nekk sëñ Mbaye Gueye ñu gën koo xam rek Mbaye Cekka ca Parcelles mu ñaanoon yàlla nag gane ji ko nag ca Mbadiar Ndiaye yéene jooju nag le maam Malick Sy ibnu Serigne Mouhamadou Mansour Sy borom daara yi nag fas kenn ñëw Mbadiar Ndiaye bu ñu tëbaskee nag ba am juróomi fan bu ñu nee Mbadiar nag xel yëpp dem nag ci xalifa nga xam ne nag mooy xalifa maam monsieur la jële di Serigne Bara Ndiaye chef de quartier nekk ca Yëmbal ak ki nga xam ne tabarakallahu mooy nag ki nga xam ne kenn la nag ci Alhaji Gouné Gueye mooy Alhaji Kale Ndiaye nekk ca Mbadiar waaye nag imaamu ratib ba Serigne Omar Ndiaye nekk ca Mbadiar Serigne Abdoulaye Ndiaye chef de village Serigne Mansour Ndiaye di xalif Alhaji Youssouf Fati nekk ca Ndungur waaye nag Serigne Modou Diagne di xalifa sëñ Abdoulaye Diagne waaye nag ak njaboot sëñ Omar Bousso ki nga xam ne nag mooy sëñ Bousso bi bis boobu ñu ngi ko ci woo waaye nag di ci woo nag kenn nag ci diine di sëñ Aline Boy ñu ngi ci Ngumba Ngeew waaye nag Serigne Alhaji Ibrahima Kebe nekk ca Pàqe bis boobu tabarakallahu ñu la ci woo waaye nag di ci woo nag ki nga xam ne nag mooy xalifa ba nekk ca Kër Ndiaye ak waa Kër Ndiaye gépp waaye nag ma ci woo nag mboolem këru diine yi waaye nag di ci woo El Hadji Mañang Ndiaye nekk ca Kër Mor bis boobu ñu ngi ko ci woo ñu ngi ko yëgal nag Alhaji Ibrahima Kebe nekk ca Pàqe El Hadji Cheikh Ndiaye xalifa maam Ndiaga Ndiaye nekk ci Ngumba ak daayira maam Fa Wade Wele waaye nag ñu ngi ci woo nag ki nga xam ne mooy préfet sous-préfet gouverneur de la région waaye nag commandant de brigade gendarmerie bi nekk ca Kébémer ci woo nag ki nga xam ne nag mooy Moussa Sy nga xam ne nag moo jiite sapeur pompier boobu nekk ci Ngumba Ngeewul waaye nag dispensaire ba nga xam ne nag moo nekk ci Ngumba Ngeewul bis boobu ñu leen ci woo kon nag bala ñu sori nag ñu jëbbal ka ndaw li nga xam ne taxaw na ci baayam ànd ak diine ànd ak l'islam ànd ak mboolem askanu Mbadiar Ndiaye ñu fas yéene organiser boobu kooku mooy kan Mori bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Xaaji Mbay ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziyaara comme ni nga ko waxee rek bis baa ngi noonu di ziyaara bu mag bi nga xamante ne Maam Malick Sy ibnu Alxaaji Mansour borom daara ji moo koy def fii ci Mbadiar 5e jouru tabaski di mottali yéeney way juróom wu tedd wa Xaaji Mansour borom daara ji nga xamante ne moom la ziyaare si woon Xaaji Mbay Gueye fële ca Parcelles Assainies Xaaji Mbay Gueye ñaanoon ko ne ko lii nga ma defal day bëggoon naa nga defal ma ko ca sama biiri mbokk muy Mbadiar gëma ca saanoo Mansour mayoon ko joxoon ko ci ndigal yàlla dogal Maam Malick Sy mii di doomam di mottali yéene jooju ñu ciy woo nag képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah di ci woo képp koo xamante ne rek muqaddamu Cheikh Seydil Hadji Malick nga te ñu bokk ak yow tund wi muy région Louga bépp fépp muqaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick nekk ñu ngi koy woo ci sunu bis boobu di ci woo it kilifa diine yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal diine ji yépp bàyyiwuñu kenn ak mbooleem aimma yi nga xamante ne ñoo nekk ci tund wi yépp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn di ci woo ñëpp ñi nga xamante ne tamit ñoom lañ bokkal tund wi di woo commune Bandañ bépp ka ca bopp ba di Hassan Seck ñu koy woo ak ay conseils yépp ak waa commune Bandañ yépp bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen ciy woo di ci woo Abdourahmane Diop ak mbooleem waa commune Ngumba bépp ñu ngi leen di woo di ci woo Cheikh Ngourane ak mboolem ñi dëkk commune Ngourane yépp ñu ngi leen ciy woo
di ci woo Cheikh Tidiane Ndiaye bu Kelle ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo dëkk commune Kelle yëpp ñi ngi leen di woo ñëpp ñi nga xamante ne nag ñoo njabootoo ci maam Guña Mbañ jigéen te ñu bokk ak ñoom ngiyeen gi waaye di woo it képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci famille Mbadiar ak Nangur di famille Mam Masila Jale ñi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne bisu seen sët la seen jarbaat la muy Xaaji Mbay Géey ñi ci woo mboolem julit yëpp bàyyiwuñu kenn di soññi dawaayir yi nga xamante ne ñoo nekk biir Mbadiar muy daairatul mutahabina fillahi bu Mbadiar ak daairatul murtashidin wal murtashidat di ci woo mboolem dawaayir yi nga xamante ne ñoo nekk Mbadiar yëpp daaira Maam Jaara Busa ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn dawaayir yëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yóbbuñu ca bis bi daal Xaaji Mbay loolu mooy woote bi nga xamante ne moom la Xaaji Mbay Géey waxoon ñu woowal ko julit yëpp ñu ñëw bokk ak moom teerul ko ganam gu tedd gi di sëtu Cheikh Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu waaye di sëtu Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu waaye di doomi sunu xalifa bu tedd ba di Xaaji Mansour Si borom daara ji yal na yàlla yokk ay leeram ca taasu ci barkeem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon nag bis boobu ñu ngi ci woo dëkk yi Ndangur Njaay Ngiyeen Saam Ngeen Ngey Racine Ngembe Njeng Daaru Sàll Saam Géy Saam Seck Njaxeer njabootu Ba Aliou Ndiaye bis boobu ñu leen ci woo waaye di ci woo Guy Mbay Ngéey Bandañ Daara Xara Daara Njaqul Keel Géey Keel Njaay ak mboolem Kéeli Ndaam Got Ndaamu Kër Giri Ndaam Raaju Géej Njaraaf Tayba Kër Njaro Xuru Kuraan Ngann Kër Mbaala Njaay Nanku Beey Paalen Sele Jaañ Bayis Xarandak Kër Omar Dia Kalesa Njaay Kër Bakari Sall Kër Gumba Kër Medun Fass Touré ak njabootu Alxaaji Adu Touré yëpp bis boobu ñu leen ci woo ñi nga xam ne nag ñooy taxawe jàngee nag Modou Faye ànd ko nag ak Sambum nag ñooy taxawe jàngee nag jox nag Maam Malick nag waxtu ci yàlla ak Rasulullah bis boobu nag ñu ngi ko jagleen nag ki nga xam ne mooy Serigne Omar Ba dëdd nu barki démb yàlla yàlla yokk leeram di ko yëgal nag Serigne Baye ba waaye nag bu nu ñëwee nag fekk fa nag jàmbaar ji nga xam ne mooy doomu dëkk ba nag di nga xam ne nag parce que ne ànd ak waa Mbadiar kooku nag mooy monsieur Assane Seck di maire bi nga xam ne nag mooy maire Bandañ kon nag Assane Seck mboolem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi mboolem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi kon nag képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ñu xëyee nag daan jàng alquranu karim wax ko yàlla subhanahu wa taala ci njiital imam Serigne Omar tabarakallahu ak njaboot nga xam ne daañ fa nekk waaye nag ñu demee nag ba midi jàpp 2 heures nag ñu benneel seen i gan waaye nag bu ci ba pare nag teeru nag Maam Malick nag ànd ak moom nag mu ñëw ci baas ba wax ci yàlla wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diggante mag ñi seen taxawaay waaye jëf ci baax yi nga xamee nag Serigne Mbaye gi am na ko ci kër Serigne Mansour ba Serigne Mansour ne ko Mbaye gileem tabarakallahu muy liggéey bu am solo boo xam ne taxaw na kon nag képp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo liggéey ak mboolem xale yu góor yi nga xam ne tabarakallahu ñoo nekk ci Mbadiar ànd ko nag ak soxna Fa Diagne ak soxna Wade ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Mbadiar kon nag képp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi lay woo juróomi fan bu nu tëbaskee ca Mbadiar yaay شيخنا التيجاني وما لي غير بابك من ملاذ أيا شيخي لي بالوصال Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement woote 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam